Chronique du passé. beneen yàlla budul yow ñi ngi wax ni borom mbindeef yi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di dig leen nañ leen andi. nee na biñ ñëwee ba agsi Firawna ni leen lumu. nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindeef yi muy nga yabal bani Israil jaamuloo gi nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin. ayit jëlee nañ ci Xasan al Basri saa ak Haroon nañ agsi. nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim laa ilaha illa allahu alaliyu alazim subhaana rabbi alsamawati alsabci wal ardina alsabci wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'iinu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta. nee na Muusaa bi mu ñaane ñaan gi li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme. wax na ni naka noonu képp ku ñaan gi yàlla dana dalal sa tiitaange dana wuññ sa njàqare dana la woye falal sukuraatit. nee na biñ ñëwee Muusaa Firawna wax Muusaa ni ko yoway kan mu ni ko ana rasulu rabbil alamin mu ni ko man maay ndawul borom bi ndefi. Firawna settantal ko dal di koy xam ni ko ndax yaruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. nee na mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sab dund def fi sa jëf jëng fi jëf daal di weddi sun diine ji ñu nekk. nee na Muusaa ni ko ba ma koy def dama réeroon dama juumoon teyuma ko woon ndax xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit ndax du woon lu ma jublu. bi ma leen ragale nag laa daw yàlla may ma ab àtte def ma bokk ci yonent yi. nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag Muusaa jubloo weddi loolu yi ni ko nag wa tilka nicmatun tamunnuha alayya an abadta bani Israil ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil te man di ci waa bani Israil laa bokk lu leen neex ma lu leen naqari ma bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal fab samay mbokk def leen ay jaam buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu. ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam di rey seen doom yu góor di leen defloo yu salte. nee na Firawna ni ko lan mooy borom bindeef yi rabbul alamin. nee na Firawna ni ko wa maa rabbul alamin lan mooy borom bindeef yi. mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. bu fekkee am ngeen ay xel. Chronique du passé. bu fekkee am ngeen kóolute nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax ngir bëgg a weddi Muusaa ndax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen xanaa déggu leen li mu wax. Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon. nee na Firawna ne yéen di seen yonent bi ñu yónni ci yéen ab dof la. lim julli wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ku amum xel ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek loolu ak
daf laa ko mën a teg. nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowu ak li nekk ci diggante bi bu fekkee am ngeen xel. nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa boo fi wutee benn yàlla budul man rek danaa la tëj. nee na boo fi wutee benn yàlla budul man rek danaa la boole ci ñi may tëj. Muusaa ne ko xanaa dama laa andi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal, xame ci ni li nga nekk du dëgg, da nga ci xamee sama dëgg, da nga ci xamee say neen. ni ko Firawna ni ko andil bu fekkee li ngay wax dëgg la. nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan, ubbi gémmiñam ba xaw a fees paleb Firawna, sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi. ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppam jaan ci. mu dal di jëm ci Firawna, ay nit ñëpp daw tasaaroo. nee na Firawna tiit, waaye dafa doonoon ku dëgër. wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci 12 ba 40 yoon ci bés bi. te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat, du ñandu, boppam du metti, lii di jot ci nit, lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot. wax nañ ni daana am 40 fan door a dem ci dus ba. lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg. nee na bokk na wér gi yaram googu ko yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiyya, ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi, moo tax mu jàpp ni kon mooy yàlla. waaye bés boobu yi jël na ci tiitaanga joj wax nañ ni am na 40 yoon baagante na ko dus. nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat. ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat. nee na mu génnee loxoom mu leer nañ di leer lari ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi. mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar. bañ disoo ci seen biir ana nuñ ci war a def, ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si, kon nag war ngeen ci seet pexe. loolu mooy waxaal mala min qawmi Firawna inna haada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun. ana lu ngeen ciy digle. nee na ñu ne Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yable ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi, dañ la andil képp ko xamuk njabar. nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusaa ngir notante ci fànn googu, ndax dañoo jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daan. léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek. dañuy yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono booba dajali leen ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yawmu ziina. yawmu ziinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom, nga xam ne ci lañ daan daje di ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom. ñu ne bés boobu lañ koy def ñëpp daje. Chronique du passé. wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam nu ñuy def,
am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ nañ leen rey waaye bi kooku joxe bi amee ku joxe ndigalu rey gi fekk Xasqiil mi ngi woon ci seen biir bokk ñi ñi diisool ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah ndax de Xasqiil moom yi dox seen digganteeg rey googi léegi ñu daldi ni kon nañu wër ci dëkk yi indi njabarkat yi yépp bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi ci kàddu yooyu lañ mujj dëppoo de daldi joxe randiwu ni mooy yawmu zina dajale ñi dàqu na njabar ba ñëpp daje woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon Muqaatil nee na juróom-ñaar fukk ak ñaar lañ ci ay njabarkat ñaar ñi ci xibti yoon yi lañ bokk muy waa Misra di kilifay njabarkat yi juróom-ñaar fukk yëpp bokk ci bani Israël Kulabiyu nee na juróom-ñaar fukki njabarkat lañ woon te bokkut ak kilifa ya wax na ne ñaar ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ne ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci fukki junni ak ñaar Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci fanweeri junni Akrama yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñaar fukki junni Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñett fukki junni waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon juróom-ñaar fukki junni mu tànn ci ñoom juróom-ñaari junni ñooñu kenn gënu leen a muus ci ak njabar juróom-ñaari junni ñooñu mu tànn ci juróom-ñaar téeméer yooyu mu tànn ci juróom-ñaar fukk ci ña ca gën a xam ak njabar kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yépp wax nañu biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko dañoo wax Firawna ni ko ndax danañu am ak pay bu fekkee ñoo not nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege mooy innakum idan la minal muqarrabin nee na ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni Muusaa ni leen sànni leen seen yet bañ jëkkee sànni ñoom njabarkat yi Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu ndax yépp dafa def ay jaan fees béréb bi del nee na nit ñëpp am tiitaange ci jaan yooyu Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not ñu jàppee ni danañ not yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal sànnil saw yat ndax liñ indi moom du dara lu ak njabar rek te njabar du dara lu ñuy jennarloo ci bëti nit ñi waaye yow li ngay indi mooy liy wér ndax ab njabarkat du taxe ak fu mu mën a bàyyi ko bi ko yàlla wax yow loolu Muusaa daal di bég daal di sànni aw yatam mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi ñuul kukk yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd nee na nit ñëpp tiit mu talal ak doqam nee na lépp lum dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola dammute ko bay dammute doj yu dëgër yi muy jaar ci kawam lépp lum jaar rek mu mokk rumbux nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn wan na leen
mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yat ba jeneerloo ci bëti nañu li ay jaan lañu ñuy daw jaani Muusaa jooju bi mu ñëwee dafa wan yépp. nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la, waaye lii nag ëpp na ak njabar, ndax ak njabarit la ci wér mooy lu ñuy janeer la waaye du doon xaqiiqa. mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan, waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ne la ñu def du ay jaan. bi lii dikkee di xaqiiqa nag di jaan dëgg wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yataki buum, ñu daal di rot sujjóot ñoom njabarkat yi daal ne amanna bi rabbil alamin rabbi Muusaa wa Haaruun. daal ne ñun di gëm nañ borom mbindeef yi, gëm nañu borom mbindeef yi yónni Muusaa ak Haaruun. nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal, kon xam naa ne kii mooy seen mag bi leen jàngal ak njabar. ni leen nag danaa leen rey sëlëb leen ci datti tàndarma, danaa leen mbugal mu tar. Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israël, waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar. waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mu ne leen innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihra. ne leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar. danaa leen daggate sëlëb leen, mooy la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jutuuni naxli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaaban wa abqaa. mu leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kawam. ñun nag gëm nañ suñ borom, boo fayoo ci suñ kaw boo fayantoog nu ni day fayantoo ak nun lenn lu dul lin gëm suñ borom nanga ko topp. Chronique du passé. al ñaan yàlla ñoom njabarkat yi ni yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna, te yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit. Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mu mbugal leen mbugal mu tar, daggate seeni loxo ak seeni tànk ci jëyaatle, sëlëb leen ci ay datti tàndarma. mooy ki jëkk a def loolu ci lu ñaaw. nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar, ngoon gi ñu gont di ay jullit di ay shuhada muy ay way dee ci xare. misaal daal martaba kiifar lañ xëye, waaye gontoo martabam shahid. nga xam ni kon yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def. li alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, mooy dafay dugal ak guddi ci biir bëccëg, di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi. loolu yi doxin woowu la doxe ci jabarkat yooyu. nee na Firawna dellu ñu not ko, lu bari ci darajaam dal di wàññi ko, ndax mbooloo gëm nañ ña ca des it teyu ga nga xam ne teyu woon na ko am na ci lu wàññi ko ci seen xol, ak donte ñemewuñ ko feeñal. noonu la yàlla ànde ak ñoom ñu continuer di weddi taxul ñu gëm. yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg, am ay ati bekkoor yu mu leen teg. Muusaa dal di dellu, mbooloo mi dal di tasaaroo, mu teg leen xeeti natt yu bare bari, waaye du tax rek ñu deltu gannaaw. wax nañ ne Xasqiil mi doonoon mu'minu ali Firawna
te liggéeyaloon ndey Muusaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi wax nañu Xasqiil moomu dafa doon jullit ku gëm Muusaa waaye daf daan nëbbu ak ngëmam bi Muusaa demee bañ notante moom njabarkat yooyu ba mu not leen nag la Xasqiil dal di feeñal ak ngëmam wax nañ ni ci bi Xasqiil feeñalee ak ngëmam bi ñuy rey njabarkat yi la Firawna digle ni nañ ko reyaale ndax moom itam ab yàqkat la ñu sëlëb ko moom Xasqiil moom la alquran junj ci aaya boobu di wax ni wa qaala rajulun mu'minun min aali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah wa qad jaakum bilbayinaati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kazibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du alladi ya'idukum Xasqiil moom la alquran junj ci aaya boobu soxna si Xasqiil moo doon ki daan létt doom yu jigéen ni Firawna moom itam dafa gëmoon yàlla bokk ci jaami yàlla yu baax yi ñu wax ni benn bés dafa nekk ak doom yu jigéen ni Firawna di leen liggéeyal daf daan liggéeyal doom yu jigéen Firawna nga xam ne moo leen daan létt di leen defal lépp jële nañ ci Saïd ibn Jubayr mu jële ci Ibn Abbas mu nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bi ñu ma rañaanalee dama romb xet gu neex nee na ma ni Jibril xet gi lumu nee na mu ni ko xetuk ki daan létt doomi Firawna daal koy nettali xisa bi ni ko benn bés dafa nekk ci bopp doom ju jigéen Firawna di ko létt bi peñe bi waddee mu ni bismillah doomi Firawna jooju ni ko sama baay ngay wax nee na mu ni ko déedéet sama boroom di boroom mbindeef yi di boroom sa baay moom laay wax mu ni ko loolu dinaa ko wax sama baay nee na bi mu ko waxee baayam woolu ko moom léttkat boobu ak i doomam yépp ne ko kuy sa boroom nee na jigéen ji ne ko sama boroom di sa boroom mooy yàlla nee na mu digle ñu defar ab puur boo xam ne ci përëm lañ ko liggéeyee tàngal ko jër daal di digle nañ ko jël moo ki doomam dugal leen ci biir puur boobu nee na biñu demee ba di ko bëgg lakk nee na ni ko ndax am nga benn aajo nee na mu ni ko dangay benn aajo laa am ci yow mu ni ko lu doon mu ni ko Chronique du passé yax yi sama doom yépp laa bëgg nga boole leen buñ dee gas nu suul nee na mu ni ko loolu baax na loolu des na ko def nee na ñu jël jigéen jooju yi moo ki doomam di leen sànni kenn par kenn ci biir pour boobu ba ka ca mujjoon di xale bu tuuti buy nàmp xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay ndax li nga nekk rek mooy dëgg nee na ñu jël ko mook doom jooju mu doon nàmpal tàbbal leen ci biir pour boobu laaj nañu Ibn Abbas ñi wax ci kaw lal ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax mu ni ñeent lañ Isa ibnu Maryama wax na ci ak ngoneem ak ka doon seere Yuusuf ak saaxibu Jurayj ab labbe la bu daan jaamu am jigéen ju ko tuumaaloon njaaloo mu waxloo xale ba mu setal ko mun leen xale bii di doomi léttkatub doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel Asiya moom itam di bintu Musaahim soxna si Firawna ak niñ ko reye
yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna wax nañ ni imraatu firawna moom yi mooy Asiya bintu Musahim wax nañ ni ci bani Israël la bokkoon doonoon ku gëm ko sellal ak ngëmam daan jaamu yàlla ci suuf ba daana lay sax ni day doxi aajo bu génnee dem ba ca àll ba mu di fa jaamu yàlla di ñaan yàlla ca àll ba ngir ragal koo def ci yootu Firawna mbaa Firawna di ci yëg dara moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde ñu ne ci loolu la daan dund ba niñ reyee Xasqiil ba niñ reyee soxna Xasqiil soos yi nga xam ne moo daan jaxasoo ak ñoom rey gu ñaaw googi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom tey jëf yooyu yëpp mi ngi koy jëf Asiya mi ngi leen di yërndu ci benn fenêtre ci palais Firawna di xool soxna Xasqiil soos yi niñ ko mbugale ak niñ ko reyee te lépp Asiya di jàkkaarloo ak moom biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam Asiya gis malaayika yi jël roogi yóbbu ko ngir teraanga ji ko yàlla fàggu ji ko yàlla xaral mu gën a am kóolute ci yàlla moom Asiya moom yi gën a dëggal diine yàlla bi mu nekkee ci xaal boobu Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna Xasqiil ak lim def ak fañ jaar ak moom Asiya rek daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal mu ne ko tuskare ñeel na la yow Firawna ay yaaka ñeme yàlla nee na Firawna ni ko xaj na ndof gi gaar sa xarit bii moo la gaar Asiya ni ko genn ndof garuma waaye gëm naa ne yàlla rek kay buur yàlla mooy sama borom di sa borom di borom mbindeef yi nee na Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndox a ngi koy dugg si ngir rey gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy lettkat bi nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma wedd yàlla waaye duma ko def daal di continuer di wax nee na di coow ba dañoo mujj fam ñeenti daaj tàllal ko ci diggante bi takk ko ba mu dëgër di ko mbugal ba nim faatoo nee na daaj yooyu ñu daajoon takk ci ay buum takk ko ci ay cëram di ko mbugal yooyu moo tax alxuraan di Chronique du passé. Firawna zil awtaad jël nañ ci Ibn Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa mu ñaan ko ni ko ñaanal ma yàlla mu woyofalal ma mbugal mi bi Muusa ñaanee yàlla mu woyofalal ko booba la mujj yëg dara lu bokk ci metit wi ba nim wujjee borom wax nañ ni bi mu nekk ci biir mbugal moom yi la ñaan ni rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa hamadihi wa najjini min alxawmi zalimin ni yàlla nag ma tabaxal ab néeg ci aljanna te musal ma ci firawna ak i jëfam te musal ma ci tooñkat yi nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp nee na mu yëkkati boppam gis ab néeg ci aljanna buñ defaree wurus dur nee na mu ree nee na firawna ni waaw xool gi ndof rek ñu ngi koy mbugal mu tar mii muy ree waaye fekk ne dafa am lu mu gis te Firawna mënu koo gis Firawna ak étage ba mu doon tabaxlu qaala allahu taala wa qaala firawnu ya haamaanu bni li sarxan la'alli ablugu asbaaba samaawaati fa attali'u ila ilaahi Muusa yàlla nee na Firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusa
dafa wax Haamaana ne ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu ngir mu mën a jot njobbaxtane asamaan ba yërndu yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan wax na ni yàlla dafa defaloon Firawna nguur gu rëy rëy goo xam ne bunt bu ne rek bunti nguur rek ubbil na ko ko bunti koom bunti xéewal bunti yëkkatiku bunti xéewu moom ci jëmi boppam ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram goog yi di leen jaamuloo bañ nangu koo jaamu mu woote ak rububiyya mu woote ak yàlla ñu nangul ko yàlla googu booleeg nag fanu gudd wi mu amoon ak kattan gi ak aaru gi ak soldaar yu bari yi ak doole jeeg waxtaan wi nga xam ni moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal ak limub mbooloo mu bari wax nañ ni wéroon na wér gu toll ni mën naa toog 40 bés yoo xam ne benn yoon la daray génn ci moom te loolu lépp teewul muy lekk di naan waaye duñ ko gis mu tefli duñ ko gis mu ñandu du xadda meku du sëqat du am mitiitu biir duñ gis bët bi wànnen duñ gis benn feebar dal ko ci feebar yi dal nit ñi wax nañ ni bokk na ci jayub yàlla bi mu ko jayoon lu jafe lu ne maanaam fas wa gën a jàgg mbaa mu gën a cëpp-cëpp yi da ko daan war waaye bu ko waree rek day mel ni dafay mokkal fas wi loolu bokk na ci jayali ko yàlla jayoon Saïd ibnu Jubayr wax na ne nguurug Firawna dem na ba mat 400 at yooyu gisut dara lu ko naqari ci biir nguuram googu wax na ni diir boobu bu ci masoona siburu benn bés mbaa mu mas cee xiif benn bés rek du ñemee woote yàlla googu mu doon woote waaye nag diir bu toll noonu yi gisoo ci dara lu naqari doo ci dajeeg lenn lu la sopp mbaa la ngay xeemeem loolu fokk day mujj léegi nga ëpp loxo nee na loolu ci la dem ak doole ju bari ji daal di digal Haamaana mi doon ab wasiiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot njobbaxtane asamaan ba yërndu buurub Muusaa boobu muy wax borom Muusaa mi muy wax ndax jort naan dal day fen nee na Haamaan daal di digle ñu tabax ko mu dajale liggéeykat yi bàyyiwut kenn lépp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek jëli nañ la ak foo mën a nekk ba wax nañ ne dajale na ba dajale 40 junni ci ay maçon ñu bokkut ak ñiy mënee baru ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des mooy ñiy togg wàllu ciment bi ak laso bi di andi ay dénk ak ñiy liggéey wàllu bunt yi ak pont yi mu continué di liggéey taax moom yi yàlla di ko jàpp ndalal mbir mépp ngir jaay rek ak jayal nee na ba mu amee ko ni mu ko bëggee ci diirub juróom-ñaari at nee na mu kawe goo xam ni benn tabax mësta kawe noonu ci luñ xam nee na Muusaa loolu dis ci moom lool yàlla wax yu ko ne ko bàyyi ko li muy def rek dama koy jay waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel danaa yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu nee na taax moom yi daan def bu jant bi fenkee jamono bi jant bi fenk takk nderub taax mi day jëm sow bu jant bi soo takk nderub jëm penku gudd ba kenn du xam fu takk nderub ba yam yàlla rek ko xam bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag yàlla yabal fa Jibril mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek tasaare ko ñetti daggit am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi benn xaaj bi Inde la dem benn xaaj bi nekk ci soow nii la yàlla tasaare tabax boobu mu doon tabax ci diirub juróom-ñaari at yooyu wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw dafa jël fett jubale ko asamaan ba mu fettee ba mu dellusee takk deret mun leen
rey naa yàlla Muusaa ji mu doon wax. am na ñu ni dara ja ca tax kat dafa fexoon ba làq ko rek nëbbutu ba taxal ko deret wala yóbbu xel nit ñi. wax na ñu ni Firawna ci am xelamit weesu woon na muy jàpp ni war naa mën a tabax bu àgg ci asamaan si ba muy jot tabax bu guddi noonu bay jot asamaan si waaye fab bi xeli nit ñi ak gëlëm loo leen moo ko jóowoon ci jëf yooyu mu doon jëf. Chronique du passé.